asalaamaaleykum wa rahmatullah waa Codice de la Strada maa ngi leen di ziar bu baax a baax ñu ñëw continuer ci 23e argumento bi ñu commencé woon te ñu war a commencé tey ci contratto con formula bonus malus contrat formula bonus malus benn formule la benn façon contrat assurance la boo xam ne boo ko amee dafay prevede una variazione annuale del premio di assicurazione maanaam li ngay fay par année day am variation mooy changement waaw changement boobu mi ngi dépendre ci bu fekkee def nga accident wala defee accident maanaam assurance dafa bari assicurazione RCA dafa am ay contrat léegi am na contrat boo xam ne yow boo ko opté boo ne bii laa bëgg muy contratto bonus malus bu fekkente ni 1000 euros nga fayoon ba ngay soog a commencé comme tey comme début 2021 1er janvier 2021 nga joxe 1000 euros pour un an 31 décembre 2021 1er janvier ba 31 décembre 2021 defoo benn accident boo duggee ci 2022 booy fayaat dana am réduction ne maanaam danañu wàññi dara ci li nga fayoon bu doon 1000 euros danañ ci dindi dara bu fekkee da nga def accident nag te yow nga tooñ accident bi yaa tooñ yaa war a fay assurance bi bu déwénee booy fayaat après un an day yokk 1000 euros yooyu da ci tegaat dara maanaam loolu exemple misaal laa joxe ci 1000 euros yooyu waaw kon boo amee contratto bonus malus fexeel ba bu tooñ kenn bu ko defee chaque looy gën a yàgg assurance bi yomb du ngeen dégg sax ñu naan man de jënd naa oto waaye naa ko assuré ci turu diw ndax moom assurance moom daa wàññeeku quoi moom yàgg naa am assurance te li fayetu daanaka dara dañu koo xam ne année bi ay 600 euros ay 300 euros la ciy fayee 400 euros am na ñu koy fay loolu li leen ko permettre mooy dañoo yàgg am assurance te defuñ ay tooñ yàqaluñ kenn contratto con formula bonus malus loolu la contrat boobu nag comme ni ma ko waxee bon mi ngi am variazione in base al numero di incidenti causati waaw looy di gën a def accident rek muy gën a cher looy gën a néew looy def accident muy gën a wàññeeku mu ne è sbagliato dire che maanaam du dëgg nag bu ñu la waxee ni contrat boobu il giudice moo koy def waaw bu ñu nee la viene stabilito dal giudice è falso juge bi moom du moom mooy def contrat bi wala ñu ne contrat boobu concerné wut borom motocicli yi wala ñu ne la bu fekkee def nga lu ëpp 2 accidents dañ ko annulé loolu lépp falso la bu ñëwee ci quiz yi defal falso léegi ñu dem ci demande yi xool ci quiz yi boo ñëwee ci quiz yi dafa wax ni nell'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA il contratto con la formula bonus malus viene automaticamente annullato se si provocano più di 2 incidenti mu ne ci assurance bi nga xam ne moom la ñuy wooyee RCA bu fekkee da nga cee am contrat bi nga xam ni formula bonus malus la maanaam formule contrat bi nga am bonus malus la mu ne dafay annulé wu dafay cancellare wu automatiquement moom contrat boobu day dañ complètement automatiquement bu fekkee da ngaa def lu ëpp ñaari accident et falso loolu wax naa ko léegi ci leçon bi kon falso la la formula assicurativa bonus malus non si applica per i motocicli mu ne assurance boobu nga xam ne mooy bonus malus motocicli yi concerné wu leen mënuñ ko am ñoom borom motocicli mënu ko am è falso mën nañ ko am nell'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA il contratto con la formula bonus malus comporta una variazione annuale del premio di assicurazione in base al numero di incidenti causati mu ne ci assurance boobu noonu nga xam ne mooy RCA bu fekkee da nga amee contrat bonus malus moom comporta una variazione dafay indi ab changement ab variazione ak coppeeku annuale chaque année at mu jot day am changement del premio di assicurazione mooy li ngay fay ci assurance in base al numero di incidenti causati li waral coppeeku googu nag mi ngi dépendre ci accident yi nga def nombre accident yi nga def bu fekkee defoo benn accident day wàññeeku li ngay fay day wàññeeku da ngay kontaan ndax da nga man daaw fayoon naa 1000 euros léegi 900 nangam euros lañ ma fayeeku mais bu fekkee da nga def accident ci diggante bi nag moom fay nga 1000 euros da nga mer parce que day yokku li ñu lay fayloo dana gën a bari kon vero la nell'assicurazione per la responsabilità civile auto RCA il contratto con la formula bonus malus viene stabilito dal giudice mu ne viene stabilito mu ne contrat assurance boobu nga xam ne mooy RCA bonus malus nee na juge bi nga xam ne mooy attekat bi mu ne moom mooy def contrat bi moo la koy defal déedéet est falso waaw am nañ 0 erreur ci demande yooyu ñu jàll ci beneen documenti che deve rilasciare l'impresa assicuratrice document yi nga xamante ni ginnaaw boo defee assurance ki nga xam ne moo la assuré moom la war a jox tey doo dem ci benn assurance ne man damaa bëgg assuré sama oto mu jël sa xaalis bàyyi la nga dem faaw mu jox lay kayit
kayit yooyu nag la lay wax la lay bëgg a expliquer mu ne impresa bi nga xam ne mooy def assurance li mu war a rilasciare al cliente rilasciare mooy li mu war a jox li mu war a bàyyi client bi mooy bokk na ci polizza di assicurazione li ñuy woowee polizza di assicurazione aw kayit la kenn noonu ne necessario tenere in macchina nga xam ni moom bu la neex mën nga koo bañ a yor ci oto bi police assicurativa moom du nekk loo xam ne da nga ko war a yor oto bi obligatoirement waaye nag certificato di assicurazione da nga ko war a yor waaw certificato da nga ko war a yor ndax moom moo carte de circolazione mooy librette bi yooyu policier dañ koy faral di laaj bu ñu la arrêté ñoom ñaar kayit yooyu moom dañu la ko laaj ak permis bi kon certificato di assicurazione document obligatoire loo xam ne da nga ko war a yor sempre ci oto bi. léegi bu ñëwee ci quiz bi dafa wax ni il certificato di assicurazione obbligatoria deve essere sempre tenuto a bordo del veicolo mu ne certificato di assicurazione bu obligatoire bi toujours da nga ko war da nga ko war a bàyyi ci oto bi deve essere sempre tenuto a bordo del veicolo daa war a nekk ci biir oto bi toujours amul fàtte woon naa ko indiwuma ko bu la policier bi laajee da nga ko war a wone kon certificato boobu daa war a nekk ci biir oto bi vero. Dopo la firma del contratto di assicurazione ginnaaw ba nga signé contrat bi responsabilità civile auto RCA l'impresa assicuratrice assurance ci boppam deve rilasciare al cliente un libretto sulle nozioni di pronto soccorso mu ne ki nga xam ne moo la assuré da laa war a jox benn librette benn feuille benn kayit boo xamante ni dañ la ciy wax maanaam li xam ne mooy pronto soccorso maanaam dañ la ciy jàngal pronto soccorso assurance da laa war a jox kayit boo xam ni dañ ciy jàngale pronto soccorso ni ñuy assister ku def accident ak yooyu est falso loolu yoonu assurance néew ci. Dopo la firma del contratto di assicurazione RCA, responsabilità civile auto, l'impresa assicuratrice deve rilasciare al cliente un manuale su come evitare incidente. mu ne ginnaaw ba nga defee contrat bi ba pare assurance da laa war a jox yow client bi benn manuale benn téere boo xam ni da lay wax nooy def ba moytu accident ba doo def accident loolu tamit falso la moom daal jàppal ni li nga xam moom la lay jox mooy police assicurativa certificato di assicurazione ñaari kayit yooyu daal moom la lay jox obligatoirement li ci des yëpp nag bu la ko joxee it moom la neex waaye du kayit yoo xam ne la ko war a jox. Dopo la firma del contratto di assicurazione RCA responsabilità civile auto l'impresa assicuratrice deve rilasciare al cliente un elenco delle autocarrozzerie convenzionate da contattare in caso di incidente mu ne ginnaaw ba nga firmare ba nga signé assurance bi contrat assurance bi ak assurance bi ci boppam léegi impresa bi nga xam ne moo la assuré ki nga xam ne moo la assuré daa la war a jox daa war a rilasciare daa war a jox client am benn elenco benn liste boo xam ni ay autocarrozzerie yi mu amoon convention ñoo ci nekk pour yow boo defee accident nga mën leen woo ñu ñëw jàppale la waaw maanaam yow bu fekkee ne da nga mu ne bu la assuré ba pare da lay jox liste boo xam ni autocarrozzerie mooy ñi nga xam ni bu nit defee accident ñooy ñëw dimbali ko lonk otom génne koog yooyu da lay jox liste boo xam seen i tur ci nekk ak seen numéro téléphone nga xam ne yow boo amee problème woo leen déedéet est falso loolu c'est pas obligatoire. lii sax demande bi am na assurance yi proposé lu mel ni ci seen assurance nga xam ne dañ la koy defal ci biir assurance bi nga xam ne yow boo amee problème dana am autocarrozzerie boo xam ni da nga koy contacter mu ñëw assister la am na ci yoo xam ne sax day am GPS bu ci ne boo defee accident rek autocarrozzerie boo ko woowee day xam foo nekk mais loolu lépp bokkul ci maanaam li nga xam ne moo obligatoire waaw nekkul lu obligatoire loo xam ni da ko war a def bu ne deve rilasciare bu ne deve rek deve baatu deve bu ñëwee rek mooy obligatoirement da ko war a def kon falso la ñu jàll ci beneen. Dopo la firma del contratto di assicurazione RCA responsabilità civile auto l'impresa assicuratrice deve rilasciare al cliente il certificato di assicurazione waaw lii vero la mu ne ginnaaw ba nga signé assurance contrat bi ba pare impresa bi la assuré da la war a rilasciare yow client bi da la war a jox contrat certificat assurance certificat bi la ko war a jox certificato di assicurazione moom obligatoirement da nga ko war a yor ci oto bi è vero waaw zéro errore. ñu jàll ci li ñuy woowe risarcimento diretto mooy remboursement direct noonu lañ ko mën a firee par exemple yow mi maanaam yow mi déglu yow mi stand vidéo bi nga yor sa oto di circuler di dawal benn baay daam xulle jóge fee rek daal di ñëw laal sa oto mbëkk ko yàq ko léegi nag xam nga baay daam moo la tooñ moom assurance am moo la war a rembourser moo la war a fay
léegi yow boo demee ci assurance bu Baydam pour mu fay la yenn saa yi mën nañ laa dawloo wala ñu lay indil ay problème di la sonal yow en tant que client waaw te mën nga cee bañ a xam lu bari sax ñu nax la ak yooyu moo tax ñu indi li ñuy wooyee risarcimento diretto nga xam ne yow bu fekkee Baydam da la mbëkk yàq sa oto au lieu nga dem ci assurance bu Baydam pour mu fay la da ngay dem ci sa assurance bopp yow ki la assuré moom mu fay la loolu mooy risarcimento diretto sa assurance nga dem léegi sa assurance moom mooy jokkoo ak assurance bu Baydam fexe ba récupérer xaalisam mais yow doo dem ci assurance bu Baydam mais sa assurance nga dem mu fay la loolu nag li nga xam ni moo maanaam fi mu mën a amee mooy daal ni ale solo cause maanaam bu fekkente ne ay matériel dong ñoo yàqu wala lésione lieve entità lésione di lieve entità mooy gaañu boo xam ne garaawut comme ñu mbëkk sa oto yàqal la sa oto loolu matériel dong la loolu mën nañ ko def risarcimento diretto wala ñu laalaaleel kenn ci oto bi gaañ ko mais gaañu bi garaawut ñu war ko faj loolu tamit risarcimento diretto mën na faa am ba pare tamit ñi nga xam ni bu fekkente ne oto yi véhicules yi nga xam ne ñoo def accident bu mu ëpp deux véhicules yi bu ëppee deux véhicules yi risarcimento diretto mënu faa am ñaari véhicules rek ñoo ko mën a def day wax tamit nii richiesta risarcimento boobu non deve essere obbligatoriamente corredata di fotografie mu ne du obligatoirement daa war am ay photo yu ko accompagner waaw jarul nga nekkul obligatoirement da nga war a photo oto yooyu yëpp pour envoyer ko assurance bi pour mën def risarcimento diretto ñëwee ci quiz yi dafay wax ni il risarcimento diretto nei sinistri stradali si applica se vi sono danni al veicolo e lesioni di lieve entità al conducente mu ne risarcimento diretto maanaam si applica ñu ngi koy amal bu fekkente ni dañoo yàq sa oto wala ñu gaañ doomu aadama ci oto bi gaañu boo xam ni garaawut lieve entità mooy yoo xam ne garaawut loolu bu amee mën nañu appliquer li ñuy woowe risarcimento diretto bu fekkente ni nag dañoo maanaam affaire bi gën naa garaaw loolu comme nit koo xam ne dañ ko gaañu bu metti wala ñu faat ko wala yu mel noonu loolu moom bu boobaa risarcimento diretto mënu fa am kon vero la la procedura di risarcimento diretto non è applicabile se vi sono più di due veicoli coinvolti mu ne bu fekkee véhicule yi def accident nag ëpp na ñaari véhicule bu boobaa risarcimento diretto mënu faa am procédure boobu mënu faa am è vero ancora il risarcimento diretto è escluso se nel sinistro è coinvolto un motociclo mu ne bu fekkee motociclo daa bokk ci accident bi maanaam oto la ak motociclo ñoo def accident bu boobaa risarcimento diretto du fa am déedéet waxu ko ci leçon bi waxul loolu dafa ne bu ëppee ñaari véhicule mais waxul ni motociclo bokk ci kon falso la in caso di sinistro con danni al veicolo bu fekkee accident am na te accident boobu oto bi moo ci yàqoo la richiesta di risarcimento diretto deve essere obbligatoriamente corredata di fotografie mu ne bu fekkee bëgg nga am loolu remboursement direct boobu il faut nga indaale ay photo ci sa assurance il faut nga photo oto beeg yëpp indi ko déedéet è falso non è obbligatoria kon falso la fondo di garanzia per le vittime della strada bon lii benn fond la boo xamante ni fond mooy benn ak kees goo xam ne dañu ci def xaalis assurance yi dañuy cotiser def ci xaalis dafa am lu tax ñu def ko fond boobu ñu ngi ko taxawal ci benn convention bu ñu signé woon ci Strasbourg ci 1959 année 1959 lañ ko signé fond boobu li nga xam ne moo ko tax a jóg mooy maanaam léeg-léeg nga gis koo xam ni da nga ñëw fekk nit ku tëdd koo xam ne oto da ko mbëkk borom oto bi daw borom daw kooku kan moo koy faj comme borom ki ko mbëkk moom daw na xamuñ assurance bi xamuñ ko looloo tax nag fond bi ñu def ko dañoo sóoraale lu mel noonu nga xam ni ki nga xam ni dañoo fekk mu tëdd nga xam ne oto ko laal mais xamuñ kan moo ko mbëkk fond bi ci la ñuy tibb pour faj ko ki nga xam ne dañ ko yàqal te xamuñ kan moo ko yàqal ci fond bi la ñuy tibb pour faj ko moo tax mu ne fond bi li ko tax a jóg mooy risarcimento dei danni fisici arrecati alle persone da veicoli non coperti da assicurazione o non identificati maanaam ki investe e scappa ki nga xam ne dafa mbëkk nit daal di daw kooku la mu yàq ci fond bi la ñuy tibb pour faj ko pour defar ko parce que moom ki nga xam ne moo di yàq non è stato identificato xamuñ ko gisuñ ko mu ne du dëgg nag è sbagliato dire bu ñu la waxee ci quiz yi
che garantisce un vitalizio ni moom daf lay jox lu ñuy wax vitalizio mooy loo xam ne genre pensionné xam ne vitalizio la ndax nit ki nga xam ne dafa màggat defal ko pensionné chaque mois dañ koy fay ba keroog muy faatu loolu vitalizio la. fond bi nag du garantir vitalizio moom day fekk liñ yàq mu faj mu defar ko rek mu jeex kon non garantisce un vitalizio wala che un premio che per chi non ha provocato incidente wala ñu ne loolu ab ndàmpaay la ab récompense la ak fay la pour ki nga xam ne deful accident dañ ko koy neexalee premio dañ ko koy neexalee déedéet è falso ancora loolu dëgg. che riguarda i danni prodotti da conducenti minorenni wala ñu ne moom bu fekkee chauffeur bi doon dawal ab mineur la koo xam ne amagul 18 ans ci fond boobu lañuy tibb fayal ko rembourse fayal ko lim yàq déedéet bu dee mineur it oto bi bu fekkee daa sàcc oto baayam bu ñëw def accident oto bi moom dana fay moom. bu ne la tamit che una convenzione facoltativa convention la boo xam ne facoltativa la facoltativa mooy loo xam ne du obligatoire è falso è obbligatoria. Il fondo di garanzia per le vittime della strada prevede il risarcimento dei danni arrecati alle persone da veicoli non coperti da assicurazione mu ne fond boobu nga xam ne fondo di garanzia per le vittime della strada la dafay prévoir dafay rembourser li nga xamante ni oto bu amul assurance moo ko yàq comme oto boo xam ne amul assurance li mu yàq li mu def comme dégâts fond boobu da koy rembourser. maanaam oto bu amul assurance wala oto bu ñu identifié wul ñoom bu fekkee ne dañoo def ay dégâts mën nañoo jël ci fond boobu fay ko. Il fondo di garanzia per le vittime della strada è una convenzione facoltativa mu ne fond boobu è una convenzione facoltativa mooy loo xam ne du obligatoire è falso. Il fondo di garanzia per le vittime della strada risarcisce i danni arrecati dai conducenti minorenni mu ne moom fond boobu toujours dafa risarcire mooy day rembourser day fay danni mooy yàq-yàq yi nga xamante ni arrecati ki nga xam ne moo ko def mooy conducenti minorenni chauffeur boo xam ne mineur la amul 18 ans è falso. Il fondo di garanzia per le vittime della strada prevede il risarcimento dei danni arrecati alle persone da veicoli non identificati mu ne nag moom fond boobu li ko tax a jóg mooy day risarcire day fay lépp loo xamante ni oto bu ñu identifié wul yàq na ko rek maanaam danni arrecati alle persone maanaam oto mbëkk na nit daal di daw identifié wu oto boobu moom ci fond boobu la ñuy jël fay kooku nga xamante ni moom lañ yàqal moom lañ gaañ è vero. Il fondo di garanzia per le vittime della strada garantisce un vitalizio al conducente infortunato mu ne nag conducente chauffeur bi nga xam ne infortunato la mi nga xam ne dafa def accident mu ne fond boobu da koy garantir da koy indil li nga xam ne mooy vitalizio mooy xeetu pensione boo xam ne dañ koy fay à vie è falso. bu fekkee dañ ko mbëkk mu am ay gaañu fond bi dañ koy jël pour faj ko rek bu ñu ko fajee ba mu wér nag jeex na mais du nekkul loo xam ne vitalizio bu ñu koy fay sempre la déedéet. Il fondo di garanzia per le vittime della strada è un premio per chi non ha provocato incidenti mu ne fond boobu sempre benn premio la benn neexal la boo xamante ni dañ koy neexalee ki nga xam ne musta deful accident è falso. léegi in fine ñu daal di jël leçon bu mujj bi ci assurance yi lii di polizze assicurative facoltative assurance yi nga xam ni dañoo facoltative maanaam du obligatoire baatu facoltative day ñëw lu bari ci affaire yi mooy loo xam ne bu la neexee nga def ko bu la neexee bañ ko def tey boo doon compiler benn document tey en ligne wala ab feuille ñu laaj la sa email wala ñu laaj la sa numéro téléphone daal di bind ci wet gi facoltative mooy numéro téléphone bi la laaj nii bu la neexee nga bind ko bu la neexee nga bañ ko bind c'est pas obligatoire waaw facultative mooy loolu. léegi ci assurance dafa am xeetu assurance yoo xamante ni obligatoire la wala dafa am assurance boo xam obligatoire la ak yeneen yoo xam ne facultative lañ bi nga xam ne mooy obligatoire jàng nañ ko mooy RCA responsabilità civile auto kooku moom bépp véhicule bu am moteur buy circuler da ko war a am. léegi nag bu doyut am na ci yoo xam ni moom pour nga gën a mën a am assurance da nga koy ci dolli boo ko ci dollee oto bi day gën a am assurance ndax RCA kat dafa am fu mu yem RCA dafa am fu mu yem bu ñu sàccee sa oto yoonu RCA néew ci duñ la fay assurance du la fay sa oto bu jékki-jékki ne jëppit tàkk la di lakk ba jeex yoonu assurance néew ci wala muy taw bu metti taw bi ñëw yàqal la sa oto loolu assurance RCA yoonum néew ci wala ñu benn ay boy jóge fee ay vagabond ñëw toj oto bi
acte vandalisme yoonu assurance RGA néew ci ak yu mel noonu tremblement de terre. mais loolu bu fekkente nag da nga bëgg ñu couvrir oto bi ci loolu lépp nga xam ne bu ñu ko sàccee ñu fay la, bu lakkee ñu fay la, lu mën a xew ñoom ñu fay la, nga xam ne oto bi moom fee lay taxaw kenn du ko laal, loolu faw nga am ci li ñuy woowee assicurazione facoltative mooy assurance nga xam ne du obligatoire nga am ko. li ñuy woowee assicurazione casco moom boo ko amee vraiment day sàmm oto bi ci lu bëree bëri. assurance boobu moo tax mu ne suppilate per coprire i danni da furto mooy sàcc, comme ñu sàcc oto bi. incendio mooy oto boo xam ne dafa lakk. atti vandalici ay booy ñoo fekk oto bi gaare toj ko dóor ko ba yàq ko, loolu atti vandalici la. loolu boo amee assicurazione casco dañ lay rembourser. eventi naturali comme illuvioni tremblement de terre ak yooyu, suuf su yëngu, ndox mu bari ñoo yàq oto bi, bu fekkee am nga ko dañ lay rembourser. wala daani al proprio véhicule, wala yow nga doon dawal ba yàqal sa bopp sa oto, dem mbëkk fenn yàqal sa bopp sa oto, xam nga loolu yoonu assurance néew ci, mais assicurazione casco boo ko amee dañ lay rembourser encore. mu ne nag loolu daal mooy li nga xam ne moom mooy assurance yi nga xam ne facoltative la. in queste polizze il risarcimento dovuto non può essere superiore al valore di mercato che il veicolo aveva al momento in cui si è verificato l'evento dannoso. mu ne nag ci assurance casco bi boo ko amee oto bi valeur bi mu amoon ci ba accident di am buñ lay rembourser duñ lay rembourser lu ko ëpp. misaal oto bu fekkonte ni 3000 euros lay jar, buñ ko doon évaluer tey 3000 euros lay jar, léegi oto bi lakk, ki lay fay assurance bu lay fay te nga fekkoon nga am assurance casco bu lay rembourser 3000 euros la lay jox, du la jox 4000 euros. valeur bi mu amoon ci jamono ji mi am problème, valeur boobu la lay jox, mooy 3000 euros yooyu nga xam ni exemple la. léegi mu daal di jàll ci les polices assicurative contro il rischio d'incendio. léegi nag assurance bi nga xam ni dañ koy am pour oto boo xam ne dafa lakk ñu mën la rembourser. mu ne coprono li muy rembourser moom li muy fay normalmente ci yoon solo i danni causati da incendi accidentali, maanaam loo xam ne accident la woon, comme tey nga gaare oto bi mu am luy maas ci biir mu jékki-jékki tàkk, loolu nag moom lay rembourser. waaye nag nga ñëw rek yow ne sama oto bi daal naa ko taal, naa ko lakk, bu ko defee ñu rembourser ma, loolu loo xam ne intentionnel yi la, loolu moom du ko coprire, assurance du ko fay. waaw causati da incendi dolosi accidentali, loo xam ne accidentellement la amee, bu boobu moom lay fay. mais dolosi loo xam ne yow yaa am sa oto bi soof la nga ne naa ko taal, bu ko defee assurance fay ma, loolu moom assurance du la ko rembourser. du dëgg tamit bu ñu ne la oto bi pour nga mën a am assurance boobu noonu nga xam ne mooy contre incendi mooy tàkk-tàkk ak yooyu, oto bi daa war a am stacca batteria automatica. non è falso, loolu du condition. stacca batteria automatica mooy loo xam ni bu oto bi defee accident day débranché batterie bi automatiquement, è falso. même bu ko amut mën ngaa am assurance boobu. am na tamit beneen, maanaam il risque di contrôle furto mooy oto bu ñu sàcc. am na ñuy wax ni bu fekkee oto bi amul anti vol mooy loo xam ne boo ko ci defee kenn du ko sàcc, doo mën a am assurance boobu nga xam ni contre risque di furto doo ko mën a am, è falso. n'importe quel oto boo am boo demee ci assurance boo nangoo fay li ñu lay fayeeku ñu defal la assurance boobu. ba tey boo amee assicurazione contro il rischio di furto, maanaam oto boo xam ne assurance bi oto bu ñu sàcc, oto bi par exemple nga demoon France ñu sàcc ko te oto bi Italie la dëkk, ginnaaw ba nga ko dénoncié foofu ba ñu xam ne sàcc nañ ko, boo ñëwee Italie dañuy répété waat dénoncé bi fii nii pour ñu mën la fayal assurance boobu, ñu mën la rembourser. waaw dénoncé bi nga def France dañ ko répété waat Italie pour yow nga mën a am remboursement boobu nga xam ne moom la assurance bi remboursé. ci demande bu njëkk dafa nel caso in cui il veicolo venga rubato in uno stato estero, bu fekkee oto bi dañ ko sàccee ci pays estero feneen fu dul Italie, maanaam étranger feneen. per poter attivare l'assicurazione bisogna ripetere la denuncia nello stato italiano. mu ne pour nga mën a activer assurance boobu noonu contre risque di furto, mu ne dénoncé bi nga defoon foofu ci réew moom ñu ko sàccee woon dañ ko war a répété waat ci Italie, da nga war a demaat Italie dénoncé waat ko pour ñu mën la ko defal. è vero. nella polizza assicurativa contro il rischio di furto o incendio, ci assurance boobu nga xam ne contre furto ak incendio la,
Il risarcimento dovuto non può essere superiore al valore che il veicolo aveva al momento in cui è stato rubato o ha preso fuoco. mu ne risarcimento bi ñu lay defal remboursement bi ñu lay defal mënut a supérieur mënut a dépassé valeur bi oto bi amoon bi ñu koy sàcc wala ba muy lakk. waaw oto bu fekkoon ne 3000 euros doon jar ñu sàcc ko bu ñu lay fay 3000 euros lañ lay fay bu fekkee ne dafa lakk bu ñu lay fay 3000 euros lañ lay fay kon vero la bii non bii egguma ci bii la vero. Bii dafa wax ni le polizze assicurative contro il rischio di incendio del veicolo coprono normalmente solo i danni causati da incendi dolosi. mu ne moom li nga xam ne moom lay fay mooy li nga xam ne mooy incendi dolosi mooy loo xam ne nit daal moo ko tey ñëw taal otoom lakk ko intentionnel mu am intention lakk oto bi daal di koy lakk mu ne ci loolu la lay remboursé waaye bu dee incidentali mooy casual loo xam ne accident la woon loolu du ko remboursé et contrairement da ko juutal. waaw li nga xam ne moom lay fay daal mooy casual yi mais intentionnel yi du ko fay. waaw oto boo xam ne daal yow yaa ko moom nga xool oto bi soof la ba mu yàgg nga taal ko loolu yoonu assurance néew ci yaa koy fayal sa bopp mais bu fekkente ne yow da nga am sa oto mu daal di lakk accidentellement bu boobaa assurance bi mën na la rembourser kon bi falso la. Le polizze assicurative stipulate di solito per coprire i danni da furto. assurance bi nga xam ne dañ ko signé pour furto bu ñu sàccee sa oto wala incendio oto boo xam ne dafa lakk wala atti vandalici mooy loo xam ne ay vagabond ñoo fekk oto bi garé daal di koy yàq evento naturale mooy loo xam ni ay taw ak ay tremblement de terre ak yooyu o danni al proprio veicolo wala yow nga yàqal sa bopp sa oto ñu koy wooye police casco non sono obbligatorio du obligatoire. waaw assurance yi ni du obligatoire RCA mooy obligatoire kon vero la. Per poter stipulare una polizza assicurativa contro il rischio di furto mu ne pour nga mën a am assurance contre risque di furto occorre che il veicolo sia dotato di antifurto mu ne oto bi daa war a am antifurto antivol daa war a am alarme è falso même bu amul alarme oto bi mën nga ko assurer lo stesso kon falso la. Per poter stipulare una polizza assicurativa contro il rischio di incendio pour nga mën a am assurance boobu contre le risque di incendio occorre che il veicolo sia munito di apposito meccanismo stacca batteria automatico mu ne oto bi daa war a am benn mécanisme benn système boo xam ne stacca batteria boo xam ne dana détaché batterie bi automatiquement bu accident amee è falso. La polizza assicurativa contro il rischio di furto o incendio garantisce una rendita vitalizia al proprietario del veicolo mu ne assurance boobu tamit sempre dafay defal borom oto bi li ñuy woowee rendita vitalizia rente boo xam ni genre pension bi nga koy fay giir dundam nel caso in cui venga rubato o prende fuoco fekk oto bi dafa lakk wala dañ ko sàcc è falso. kon mbokk yi xam naa kon argument bi moom jeex na bi moo nekkoon l'ultima lezione ñu war a jàll nag defaat même travail bi ci patente yi mooy argument patente yi incha allah fan yi ñu war ko commencé di leen ziar bu baax a baax ba beneen yoon incha allah.